gis ak rab bi baxna lolou sax gor gui limu wéccu ko témir la témir dërum dom témir képp la kay wéccu ko gor gui dal ki ci def tank loxo nop bakkan ngani bat beut gemin gor gui dal xam nga numay def ki dama koy jël essayé ko suma ko essayé su baxé ñu joko wat tam xoot luma koy jëfëndiko xam nga num koy def wutas am ñak rek ñak ñak manam ab as karaf yoy karaf waaw nga def ko ci diko nan naka heure bo yewoo nga nanup kaas ngon nga nanup kaas defal dank gor gui kaas bu mak wala bu ndaw kop ngay jël aha kop ngay jël baxna waaw nga ne lumuy wéccé ko timir rek ma nga baye ki wéccé ken guy sa dék sa sék lañ may wax am ñaar témer nga ni jëlal témer ma may la nga ne jërëjëf xamna du ñak bumako jëlé bumako jëfëndiko dinañu gissé wat jërëjëf soobé yalla jërëjëf gor bi jaajëf jërëjëf jaajëf way man mom buma amone juroomi melni mi légui mu bax dé way mom bi client mom bu ñepp melone ni légui mu bax mom waaw ko tir ganaru pettaw tengu bandere ñew len way ñew len bay girar ñew na dagga job ñew len way ci ko tir e way sañ sa nga ba rafet yow xam nga ni ko gis sa passet bi xam ni ay mbot ne wu ci ki jor gañ de billahi ma contane ci yow neexire ñewal ci ginaar yi cheikh courtier gaangi ni ginaaru petaw gaangi ni teungu gaangi ni ndere gaangi ni salaw kay kuma ñime lu baax ñewal gaaw ginaar kay baaxna bala nga xam ni ginaara baax sax tay ji nga reeni won ko ba ñoñol ko sax allah ji jox ko mu lek jam rek lay am yow mi amoy jëk jam ko juuf yow xana gaay mom dañu meew gaay xana gisunu la de gaay dama yaakar nañu gumba kay yow ni nga melni ba tay jëmit amo waajo xamanteni sax mom ding ko ko defaral ba mbax ñak jom ko xam ko baw ñak jom waaw la ilaha illallah oh xol ma nak gis nga ñi ñak jom ni ma man ci ñom dara gis nga bis boko jënde ba def ko nima la ko waxe yow sax xam nga lan yow suñu waxtaan du fi am nga cartable waaw cartable rek cartable moy lolu xalé yi wuyo yi xalé yi yor rek waaw moy cartable rek cartable kay moy cartable rek am nga ko wa kay legui dang may bindal sa numéro téléphone nga may bindal après soñe man wolu moko do dama ci jexal tak wu lay la do ci am len lu la metti bu soba yalla bindal ma numéro téléphone mi rek téléphone bi kay bindal ma numéro bi wa kay yey jank mi de xamna ni ku rafet la rek dedet ma jey nak gisu rafet da nga rafet mom jank rafet kar Ali moy numéro téléphone bi wa légui nak kom ko jox nga ma sa numéro téléphone dama lay jox sa numéro téléphone sama numéro Wix numéro Wix bi waaw moy sama numéro Wix rek dañ ko fa jël rek dal ko fay coupe ci kër ga rek moy bi am boom gu gudd gi rek tammi tawéku ñaata la bindal ñato 951 64 bindal 64 27 ma tuddu bind nga 27 man nak dagga job la tuddu dagga job la tuddu dagga job man nak ma ngi dekk ngent fi rek ngent la dekk so ñewé ci ngent ci sa tato bi so ñewé ba ci ngeen ci sa tato bi fofu rek la dekk mo ci mbandum ndox mi nekk fofu mbandum ndox mi soko jaddé di nga gis fofu kessu poupel gu reey mo kër gi ñoo jakarlo bafu xamna fa sax xam nga fofu bafu xamna fa wa kay nañ def nonu wa kay jërëjëf nañ def nonu ay jankuju way xamna ni yow bu baax nga rek way
Yalla Yalla guddal saw fan nak jere jeuf dom jere jeuf way bu baax la Cheikh Kouktir genaru ñew leen Cheikh Kouktir genaru pettaw kengu ba ndere Cheikh Kouktir genaru pettaw tengu ba ndere ñew leen ci ginaari way ñew leen ci ginaari acca acca ay way jeeg ci genn ci leen way genn ci leen dagga job ñew na kat ñew leen way ñew leen way ñew leen lay lay la la jay nak mani suma jay ba ci yag sama xel mi yeb day dem nak ci ndey fatou geey nak wa mani bubu e bubu ngay waw wa ngi indil tumuni gogu way ma yegalale peggi jogal way tey sa waaji jay faga fele dem cham diga ma ray andey san dama ni picci mu jiddo ci tagg yoro ci tagg koku bu naaw jaaxali mbokam waye bo jiddo ci matla ñu rogante la serup deunk lo amati sagar may ko ba nga fobere ko tey ku jiddo ci perak ñu tegg la ci tagal lo amati matla lay jeer ndax minoko ay way sa kin kas eh tagalay tat kis ngin kas ngin kis kok da la ko let lay tan di ci rabay tagalay tat kis ngin kat ngin kis ngin tangalay tan kiss ngin kat ngin kiss ngin kok da lan ko let lay tan ni ci rabat tangalay tan kiss bonne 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 mbassa mbassa fa ngeen nekkon baxna fi neexna man yi la len di laaj yene ko gëna tay yene ak mom waye dafa melni da ngeena soxal yene buñu nekké ci tour yi may set ni jaay di ngalalali ba at ñepp dima deg suma len awulen ma ngeen nopi bu nekké ci kër gi ngeen bëgg ray nit ñi tay sama di jaay xam nga ni li moy kër gi li moy ngeewal gi di len ma tey fi man ni la soxla fi ngeen nekkon neexna deul len fa deul len fofu way fofu safna lol way deul len fofu kiss yow xoma kan lay don nala musu sox xoma kan lay don nala musu don nga da may ma la tam mu rafet lol ma tegu ci tam bi ya ma gëna xam tam bu dag ma bañ rek yow degluma yow ya ma gëna xam tam bu rafet yow nga yor tungu ne gi di nelaw ak tungu ne gi yow da nga yor tungu ne gi di nelaw ak mom rek yow fu nu jappé gam base teug mi ya ko yor wa fo bëgg ma yobbu ko fu ma toll war na mëna dégg rek gu nganima rek gu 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 rek gu ay wa do samba rek gu rek gu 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 rek gu ki sa ngi rek gu nga di ba rek gu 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 rek gu ki sa ngi rek gu das mbax ni wa ta ko gu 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 ni le ay sama di ay balen de way lolo bari sim deng fi nga est ce que yow dit nga fi nga gennat bubu yo bubu da nga contre temps wat yo da nga ñewat benen contre temps ngeen di wat dama bëgg deug da may deglu nak dag may deglu de munuma la yor nga bëgg ma jaaxal yow ay contre temps rek ngay genn te bëgg ko lako wax fi bo fi nekké man ma lay jangal man kima jangal teug daf ma jangal teug jangal ma tassu man seen nijaay la lolo bari bu ma fa joggé li ma yor yene koy yor lolo bari li nekk ci man lay def ci yeen djema tié temps loloy deug lan la yen di ngeen meuna teug waye barké len di manke du ngeen am barké ndax mo fecé bané say ngeen tok fi ngeen tok ken yengout ta nga war andal ak man ci say waxna deug yen du ngeen am barké tos djelal am lu may djel xol lan lay djel da nga febar yow bay sa ngeen def maysa da nga febar maysa tay ma sa gem djoy ma ndox way yow may ma ndox kula wara tak maysa da nga yor kris maysa loy fecc maysa yamal ci na ni ta bay fecc mi yow fa sa xol sa nga kris loy fecc maysa jox ma ndox mi maysa mangi ana sama ndijay mangi ana sama ndijay ngay sama ba takki ibis nga mbedde ndijay mangi xana de da ngeen ma jappalon ta tan lan la jappalon nga genn kontu ta yaay won ci ta bi tan lan la jappalon nga genn kontu ta dama jugal genn ga da nga genn ga dama genn ga jugal rek jugal maysa koura di nga ñibi seen kër de yow da nga yor ab kris yamal ci teugimi ta bay fecc mi yow fo ne bëxal nit kris waaw ci bir waaw ci bir maysa waaw degg na ci bir degg na ni wa mané dakase wa yow no def ak ñay mi
jaamako tene nga tene mako man de jaayuma dara way deureum jaayuma ko bilay deureum jaayuma ko jaamako tene nak jaamako tene ni jaayuma deureum way nañ sant ya ci way li mu doon ni jop aha yeen yeena mo ron tax mo xam nga man lolou du sama affaire affaire commandancé dox yamba nan sangar upp na def de hein de bako jop atta way Ma daga nga fi sax kan daga
kuy dagati mu ñëw ben dakar borom ci aju wax nga dëgg ja wet son rouge ma ané mu mi ngi fi billahi koku dina ma ray rek lima ko yobbu ci tamaji cham waye limi naw kër mu ko gis li ngay tëgg garam na wallahi li ngay tëgg garam waye fu billahi fu ma tagu galang ngeen ta fa li ngay tëgg mom garano lol lolou neexna lol waji la ji dëgg la kay ma gis nga lol nak comme yalla def na nga ñëw fi mom dina ko gis xamna inshallah fu mu jaar na ko gis mom ma nga dëkke bor ngeen angel te ngend ci boru poubelle yeen ñaar yeneene deere nekkuñu ma nek ersam he he wa yalla baxna legi man xamna duma sorok mom ndax man ngent la dekk ngent nga dekk ngent la ne legi man programme yi may am fi dafa bari ta lañ doon def ci dekk ba neexna lol wa nga deug ma bëgg lolé ñu indi ko fi billahi fi la rabité kon dinañ ko defu dom mom dama ni programme buma am dama len di wo ngeen ñew japp la ma ci animation bi lefe sen wërse ngeen jël ko ba wa nga deug na am deet wa nga deug lol la bëgg way wa nga deug mom legi sa way il faut dina xoma na lay dafa gis ko way dina ko gis ngane fan la nek ci ngent xam nga bo ñew ba ci batum mandam ndokh mi mandam ndokh mi ah odo ki odo ba waaw ci odo moy mandam ndokh mi waaw moy odo ba waaw bo ñew ci boru poubelle bi waaw fo laccé dakar fu mu dëkkër mo wax la ko ma dina ko gis waaw ko fofu duma del fofu sori wu waaw keur adja merem sax ngay wax keur adja merem adja merem waaw adja merem moy ñatt gem inshallah sa wa jam ngok bi lay inshallah nañ gis bu sobe yalla nañ gisé inshallah inshallah ay sa wa jam ngok way cey mo sokki won bakari mbay mudé ab kurfañ lu ko ni wat ci bir bi bakari mbay daanu ñu ko garab gu ne mudé bu yag.